Boustan Sa Kanam TV, la chaîne de télévision de Serigne Cheikh Saliou Mbacké, Boustan TV. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngeen nit leen siyaar te dem bala di invité Serigne Gallas di ko laaj ci wàllum daal di Serigne Cheikh Saliou ji ak gis naan taxawaay bi fi taxawaay bi rafet na trop masha Allah. Serigne Gallas dañ lay doole waat laaj di la laaj lan nga gis ci gàmm ak ani gàmm yëpp ñu fi ñëw lépp gàmm yi nan la demee ak ni nga ko gisee ndax mi ngi soppeeku wala ba léegi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh bokk taale mbokk jullit ñu ngi ziar ñëpp di baal ñëpp àq sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax tey ñu ngi fi xam ne mooy bustaan xaarifin daara Serigne Cheikh Saliou Mbacké guddi gàmm gi nga xam te ñu ngi koy waaye muy guddi Seydina Muhammad guddi gu jar a màggal guddi gu ñëpp war a màggal muy guddi Seydina Muhammad muy guddi tey jii tey ñun ñu nekk ay tout tànk di daara bu ñu sos tuddee ko bustaan xaarifina parce que ne liggéey bustaan gi ñu tuddee ko Boustan Sa Kanam. waaw Serigne Gallas ñu ngi lay doon laaj. yow lan nga gis ci tànk bustaan ak ñun ñi fi nekk ñun ndaw ñi fi nekkoon lan moo ñu war. li ñu war moom jombul kenn na ay ndaw moom foo leen fekk ñu booloo doon benn rek duñu yor tànk ginnaaw tànk kanam rek la ñu yor liggéey bi gis naa ne am ngeen si taxawaay am ngeen si pëstëf yaa ngi si jaayante bu métti mais bi ngeen commencé ba tey macha allah fa mag yi tegoon seen tànk yéen a fa teg seen tànk kon loolu ñu leen si félicité di leen jaajëfee bu baax a baax si liggéey bu rafet boobu ngeen nekk. waaw Serigne Gallas ñu lay doon laaj nga tontu rafet na waaye Serigne Gallas ndax nga foog ñun ndaw ñi waruñoo mën a gën a góorgóorlu tak diggeel sëñ te xam ñun njëriñ ñu fi jógee ñu ko amaat si benn àll bu ñu fi jógee woon anam bi ñu fi jógee nag parce que yaakaaroon ni war nañoo mën a delluwaat ci anam boobu di fi ñëwaat di defaat ay berne ngir lan ngir jëm sëñ ak li ñuy def ak li ñu defal ndax ñun mënuñu koo fay li ñu defal ndax dañ ko mën a defal mais li ñu defal ñun mënuñu koo fay ndax yow loolu lan mooñ ci war nga yaakaar ni leen si war moom bëri na ndax gannaaw fi ngeen nekkoon jàngee fi alxuraan ba wàcc kaamil jàngee fi xam-xam ba dellu si dëkk taax yi commencé liggéey lépp looy am foofu da nga war ñëwaat fi jox ko sëñ bi. delluwaat laaj bi sëñ Mouhamed Sall ñu ngi leen di la ziar te loolu ziar bu baax a baax te laaj ci laaj bi nga xamante ne mooy wàllum daara Boustan ñu gis ne chaque année ñu ngi fi ñëw chaque gàmm guddi Seydina Mohamed nga laaj boo xamante ni daanaka ñun bokk taal yëpp ñoo bokk laaj bi ndax daanaka war nañ koo mën a xam ndax Boustan duñ ko déggee xam nañ ñun ay dong si Cheikh Saliou ñoo fi nekkoon te li ñu war mooy saa buñ fi jógee buñ ñëwaatee ñu continué waat gën a rafetal nekk li fi nekkoon yaakaar na yow loolu la moo sax xalaat ñun jóge bu fi jógee war see ñëwaat war a defaat berne la moo sax xalaat si loolu. waaw dañuy sant yàlla bu baax a baax rek waaw di leen nuyu ñëpp rek wax dëgg yàlla ñëpp seen taxawaay si daara ji ñëpp gis nañu ko jooriñ ñu mu turee suñu taal Xadim Fall ñu leen baax a baax daal si yaar leen di kontaan lool wax dëgg yàlla donc yëpp daal kontaan nañu baax a baax moom macha allah liggéey bi di wax dëgg yàlla jaar na yoon lool waaw xol moom sedd na guy waaw ci yéen. waaw ñoo ngi dalal ki nga xamante ne moo di Serigne Lamine Gueye Serigne Lamine ñu koy laaj li nga xamante ne ni moo jëm si wàllum gàmm gi mu wàccee xalaatam. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu képp kuy dong maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox wàcc di ñëwee tamit dong Boustan xaarifin daara Serigne Cheikh Mbacké dal lil muttaqin allazina hum fihi mukhtalifun kàlla si yaxamuna suma kàlla si yaxamuna di leen jaajëfal di leen joxaat seen wàccuwaay di leen wax ni bis bi nii kese la teel a yokku góorgóorlu te yokku pëstéef te mottali sasi tamit góorgóorlu leen si teg si sasi dafa war a mat te soo ñëwee ba si daara ñëw fekk xéwal goo xam ne sa mbokk dong kasee ko teg ko war nga si góorgóorlu goo xam ne ëpp bi ñuy laajtee sas rek yow war ngaa jéem a matal ba ëppal am na ñoo xam ne dañ fi ñëw ñoo fi daax lekk ba pare dèjà seen sas tomat te loolu war nañ ko di ko bàyyi xel